bu ñu nee aljana xel yu bari dañuy jàpp ne lu fa gën a neex mooy lekk yi naan yi le fait que amul dee amul màgget amul feebar ci côté jigéen ñi amul gis baax amul am doom ak aussi le fait que lépp loo xalaat mu ñëw sans compter dexu soow bi dexu lem bi dexu ndox bi ak dexu sàngara bi li ma fi lim nii yépp li muy neex am na lu ko dàq fuuf ca aljana te yàlla mu ñu koy wax fële ca suuratu yaasin mais avant ñi commencer maa ngi lay ñaan nga abonné wu nga partager vidéo bi comme ça képp ki jullit daal di si mun jot di si mun jëriñu bu loolu yëpp weesoo fal nabda ñu dellu suuratu yaasin aaya 55 yàllaa ngi naan inna asxaabal jannati naka waa aljana al yawma tey jii fii shughulin faakihun yeneen ci ay xéwal yoo xamante ni kenn mënul lim nu mu toll ay xéwal yu baree bari mooy yi ma lim ci début vidéo bi yàlla ni hum ñoom waa aljana wa azwaajuhum ak seeni soxna waaw ndax soxna yu baree bari lañuy am fii zilaalin ñu ngi ci ay ker yoo xamante ni feex nañ ker yoo xamante ni sedd nañ lool alal araa'iki muttaki'uun ñu ngi sukkandiku ci seeni fauteuil wala bu la neexee nga ne alal araa'iki muttaki'uun ñu ngi wéeru ci seeni kaw lal xam naa dina am ku laajte lalu aljana yi soo koy imaginer jëlal distance bu tollu diggante asamaan ak suuf soo ne ma lal bu tollu noonu nan laa ciy yéegee ñu ne la lal bi mooy wàcc ba tollook yow nga daal di yéeg mu soog a décoller yàlla ni lahum fiiha faakihatun wa lahum maa yadda'uun lépp liy xewal yéen ñi dund biir aljana di ngeen ko am wa lahum maa yadda'uun mooy signifier lépp loo sàkku lépp looy xalaat lépp looy waaj a xalaat sax mu ñëw yàlla ni li gën a neex aljana du loolu yépp waaye li fa gën a neex mooy salaamun nuyoo boo xamante ni jàmm la xawlan mu nekk ab wax joo xamante ni min rabbir rahim mu ngi tukkee ci seen borom allahu akbar yàlla ni dañuy jékki-jékki rek dégg benn baatu yàlla ci boppam mu ñëw ni assalaamu aleykum yéen waa